Yo, rap all off more row. Nara sakan ni ay petit pain. Chancel bu nek sa khabas don fi journée. Kon rappeur yu bari anticipé sen retraite. Si un seul roman don rap mu jeki jeki mu meur. Kon gandi problème am ndax day jox ba mu xaru. Si un seul lokho bi Afrika lal tugal kagn lay banku. Si un seul kagn lañi fay bari ñu amé le Swiss banku. Si un seul ñaata suñu la tugal sot ay xonku nopp yu ñuul ñu gas nga dem kam dugal sen kalama adak san sul. Yow si un seul bu gor ji gen don bir. Rak ay bari ñu nuru patron du kun ngand bir. Si un seul bata ko te won fi. Di wut esclave ak ay bari candidat man yow ak nay muskal da Mohamed Daw tay sang kan ci gis di ko fi bay en ko bolek ay mokum beram yow bu len ñu bay kep len lu ñu di science de science le monde du dire di science gri gri kep len science nga na la won 150 ans di nga mam yow 2151 wut kep len science lu ñu mutu la science xey de po aduna bi di nga xamne pep jaru la xeb veri ci ag nañu gaar kep kep len kep na science hal bo de don tago man amul kimba kenya gëna gaw amin ba ke yow sian sal ma do ñaarelu gor gi kepp kessu mbur gi te di gi fele ci away ay way ay yow sian sal tay sen mbeur nekkon agresseur ku mu japp ding ko dig ce kay du cœur sian sal remeti sian amon discutor fu man ko ci ci bes est ce du ngeen dawal yefu gor woné La semana crión songo aduna telefono mu non gioco qua la gira mo aspire mam yala ci sakum aduna mo yoro tabi aduna agustias senegal fi jamba te di ram ni koy sale ci ad rew me suturam chansal ñu change turbi bombar tardma te xamni mer bi ci people bi di nu mujjé kalatma chansal bu ay bringing down war carta sayal dakar lepp li ko wor pour révolution gi wa chest paré gëna aré chansal su pop am won ak bi rapper di nek ci chober su baba man big team na nek mbeur ko ci ko sur ci be tay kat katuma ko ma ta su garde salam jallo science sal science ci may jam tuk ci ba fu ñu dog man lañuy science science sal ko di ko li mu ci nit ci lepp te neew ci kenn sey sel buñ ko takante talal autoroute dakar ba sey sel science sal bu doon ku jallo chang xaji gis ñu len dakk jangalante science sal bu sew rat ñu france bu rek manga de photo du tegg li ya xura pa di tamé de photo du tegg wa france ni kebe do mer bi do ko boston c'est remix bi wara tele fos la dix la dul science yalla def rek té non la yalla ay kul chien tu ko mo tu rek mu non la duma science six na aw ma science ni mu bugono ko jelo f6 kamikaze nek ci stand bi la bu gone sen bop ci ram sing may puzzle bi frost and any other lo ayo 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 imagine ñati manu moy turu ci la lu kharam may gis mu jum jamono gone ku jidu sax ay wéram ci tan rek xal awra gone yam fi yewen imagine yalla xiron ñep ci bopam ba askanu ko sene jak gi zer joge ci melokanam imagine ajene fi ci dunak alakhir ken ku nees ñun ci yonu bax alakhir lo Jeff go jeff ni jeff mi atom yay borom li nga xamni yalla du morom oh siansal ni jamu sen bakkan di xëccu aduna fatel aljana siansal iblis jamu musallam la ngam nu gëlam allah sen dërëm oh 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 hey yo siansal
njitu rew mi nekkon serigne modou kara kon xam nga ni capital bi dess nako tokol yobou touba science seul type sosé defon duo ak la ba sosé ñu koy tek ci boîte night club yak fepp gaay di sosé science ñu soppi boîte dañu def ko église wala jakk ñom eduardo nek la be wala iliman ñu jakk science ko wess 50 ans mu no don président kon dina peuri politicien yu def jugement science seul ko febar kesse am droit nan sangara hôpital yi peuri client ni marché standard science seul jigen ñi manko tak sensor ben wer ñay gis kuy nogatu ci ket def ko disket couleur ak stylo mom dal dama fekkone ben way dal xamna li ñaw rek setané mo lo lu xush ya ilaha illallah